gis nga aussi coow li nga xamante ni am na à l'Assemblée nationale ñeel coppite yi nga xamante ni fas yéene nañ koo indi ci constitution bi ci jiitu nag ñeel loi électorale bi nga xamante ni jot nañ ko waxtaanee ci dialogue national bi mu war a concerner li nga xamante ni moom moo di article L29 ba L47 suma juumul donc muy modification yi nga xam fas yéene nañ ko ci indi pour mën a permettre à deux candidats ak ñu mën a retrouver li nga xamante ni moom mooy seen éligibilité à savoir Khalifa ak Karim Wade. C'est un deal c'est un deal politique. non yow yaa ko tuddee noonu. ah da nga maa laaj sama xalaat. xaaral ma daaneel sama laajte mu am beneen bi nga xamante ni dafa ñeel modification yi war a indi ci article L87 donc gis nga depuis lors sax moo nekkoon coow li donte ni plus tard retiré nañ ko bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni docteur Malick Diop bu benn bokk yaakaar fësal na ko ni retiré nañ ko donc mu nekkoon proposition bu jógee ci président Macky Sall donc lu ni mel nag opposition bi neexu leen ba plus tard gis nga yeewi def nañ ci ab jëno taskatu xabaar yi ndax nee nañu Macky Sall li mu bëgg mooy gën a am ay prérogatives ngir gën a mun a jël ay dogal yu ko neex bokk na ci itam mun a dissoudre assemblée saa yu ko neexee te loolu ñoom ñu gën ko jàppee ab jaay doole sa gis-gis par rapport ak coow li am fan yi yëpp ci ñeel assemblée nationale rappelé que ne nag ba tey session yi mu ngi wéy. léegi dama lay laaj yow gëm nga ne président Macky Sall ni nga ko xamee ak ñi mu àndal dana bëgg dara biir assemblée ci ay député am du ko am. moo jaaxal na ci sax. waaw donc kon. pourquoi ñu retiré ko. ci la xel di xam c'est parce que Macky Sall tey jii c'est un président sortant ba tax tey jii mënatul wax ay nitam lu ñu def. wala peut-être non ki ko fa dugal moo ko fa génne. Macky mu ko fa dugal moo ko fa génne. l'heure la woon. kon lu tax mu dugal l'heure la woon. la moo tax mu nekk l'heure. da doon sonde daf ñoo sànni benn yàq ñu daw ci di ŋawti concentré wu ci modification article 87 bi en douceur ñu jàll yeneen article yi. kon daal diversion nga ko non yow le président Macky Sall bu ne woon député yii continuer leen nekk assemblée te du ngeen fayeeku ñu voté ko. c'est que Macky ko teg rek ci ni diversion la woon. c'est que Macky veut. ñoom soxla wu ñu def am. soxla wu ñu teg diversion. parce que ce que Macky veut non parce que ce que Macky veut Benno la veut l'APR la veut ce que Macky veut moom c'est député la veut. justement moom laa lay wax. léegi nag su fekkee ne projet de loi bi su fekkee ne projet de loi bi mun na déclencher benn hystérie ci askanu Sénégal bi mun na dem ba jur benn bis M23 attention benn bis 23 juin donc ñu créer benn diversion agité ko ba sénégalais yi commencé di ci coow ñu rocciwaat ko teg waaye en réalité li ko ñor dëgg-dëgg mi ngi jàll. mais moom laa bëgg nga expliquer ma c'est-à-dire ñoom ñi nga xamante ne ils sont majorité à l'Assemblée. déedéet ils sont pas majorité. non certes ballottage am na à l'Assemblée d'accord. non ils sont plus majorité. 82 83 bi Mimi bi kii génnee lañ nekkatul majorité. non 82 83 la ba tey. waaw 82 83. waaw c'est-à-dire foofu laay waxee. mais pour jàll projet de loi bi tu as besoin des 3/4 de l'Assemblée. mais dama la bëgg wax ñu ne depuis lors. bépp projet bu ñu mës a soumettre à l'Assemblée. waaw mu ngi jàll ñoom ni ñu ko bëggee. ñoom laa xam woon ñu ngi yàlla seen projet sans problème. donc pourquoi le président aurait voulu je sais pas divertir les stratégie politique. pour mun a faire passer ces fexe ba askanu Sénégal est-ce qu'il en a besoin. ankañ fexe ba askanu Sénégal du ñu concentré wu ci maanaam deal bi mooy dugalaat Khalifa ak Karim mais amal. le contribuable sénégalais plus de 132 milliards qui 1 milliard et poussière kii 130 milliards. pourquoi nga ñuy rappeler loolu. waaw lii mooy scandale bi nag. mais condamné nañ leen ba ñu purger seen. déedéet waaye amende bi mi ngi fi lii mooy scandale bi nii nii ñun Karim Wade nu doit 130 milliards man ak yow sax am nañ ci wàll. kon da ngay. xaaral ma ñëw c'est-à-dire sama Khalifa Sall ñëw ci fi nga taxaw Mimi Touré dafa waxoon temps yii ni bu ñu fàtte ni. mais ni bu ñu fàtte ni Karim nu doit. 130 milliards nii maanaam pare nañ ko boole te laaju man ak yow suñu avis dil bi mooy ñee ñu maanaam liñ bëgg def dañ fexe ba sénégalais yi duñ ci concentré wu dañoo orienté concentration sénégalais ci leneen li nga xam ne du lu primordial ci ñoom à tout moment retiré nañ ko gis nga coow ba dañ na en contrepartie ñi ngi boolewaat ñaari ñale ñi ameel 130 milliards ak 1 milliard 800 au contribuable sénégalais xaw ma 1 milliard 900 te kenn baalu leen ko maanaam dañu xëy bis au nom de vouloir mais kaasoo leen ko woon xaaral rek da ngeen bàyyi ba ñu bëgg leen baal. non loolu du ñu ñoo xëy non ci askan bi nga bokk. dafa am ñun ko joxoon. xamoon ngeen Khalifa li mu bëggoon xamoon ngeen Karim li mu bëggoon. non dafa am ñun ko joxoon waaw defal nànk. oui dafa am ñun ko joxoon ñooy saytu mooy ñi nga xam ni ñooy saytu ne Karim Wade waratu dugg ci dëkk bi da fayuñ
ñooy saytu ne Khalifa Sall te mënut a retrouver ay droit am te fayuñ léegi nag ñooñu lañ na noppi leen danañ leen boole au nom de ñun déggoo nañ ñun politiciens donc dañoo déconcentrer Sénégalais yi sur l'essentiel concentrer leen sur lu dul maanaam ci loo xam c'est pas essentiel. c'est-à-dire li ma seetlu fan yii président buy dem 6 mois kooku ana lu muy doyee prérogative bu tas assemblée. mais yéen a ko wax. non man waxuma loolu la. waaw c'est-à-dire yow waxoo ko mais ñenn ci askan bi rawatina opposition ñoom ñoo ko wax. mais opposition bi ñëpp waxuñu loolu. ku ci nekk ak lecture biñ ci am. mais une frange daf ko wax. waaw mais ñooñu xëy na foofu lañ xëy na ñoom dañ bokk ci askan bi notamment les députés de Pastef. non ñoom dañoo bokk ci ñu divertir teel nañ alerté ci loolu man recevoir naa fii honorable député Samadang bu Pastef. bien avant coow. waaw mais ñoom seen rôle lañ def alerté tellement alerté ci loolu. waaw ñoom seen rôle lañ def alerté mais man en tant que analyste plus profond man je me dis que loolu diversion la woon rek. d'accord léegi man coow li leen taxoon jug dëgg-dëgg du loolu. coow li ci coppite bi man maa ngi ko tàmbalee dégg bi ma déggee ñenn ñi naan bu ñu apporter ay modifications ci code électoral bi loolu day tax Ousmane Sonko du bokk d'office. ma dégg sax tout à l'heure kii di Oumar Youm sur Seneweb ak sama naataango Diallo mu ci ñëwaat di assurer nee na projet boobu exclure Sonko taxu leen ci jóg donc ñaari nit la concerné muy Khalifa ak Karim Wade. non man gëwuma loolu man li ma gëm mooy ñoom Benno ak APR bu ñu xëy soo ba jant soo ñoom ak opposition boobu nga tudd Khalifa ak Karim buñ jullee li ñuy ñaan mooy élection yi bu ci Sonko bokk. ñenn ñi ngir mu jàppale leen ñenn ñi ngir ñu mën a tibb ci électorat. et pourtant dégg nañ fi Khalifa dañoo jàpp ni ñoom ñëpp. waaye loolu wax la rek waa xaaral rek nit ki du li mu wax loolu dama xëy rappelé à Khalifa Sall c'est Khalifa Sall qui disait nit ki du ni mu waxee la mel ni mu jëfee la mel moom ni mu jëfee mooy bugguma Ousmane bokk ndax Khalifa c'était le poids lourd de l'opposition. mais du tax nga war a gis loolu. foofu laa lay wax ni. moo nekkoon le poids lourd de l'opposition à la table des négociations si Khalifa s'était retiré dialogue bi dootul am légitimité dañuy revenir waxtaan bi ñuy wax L28 maanaam ku purger penam moom bu bañoon dañ koy waxtaanaat parce que su boobaa dialogue bi dootul am légitimité c'était le poids lourd bi bokk ci opposition radicale. tey lu tax muy bañ. mais ni moom dafa dem représenter yow yaa wax léegi. mais moom boppam non yow loo wax léegi. moom boppam ak non yow loo wax léegi. ne Khalifa moo ne des élections inclusives. waaw. kon gëmul li mu doon woote moo tax man la nit ki du ni mu wax la mel ni mu jëf la mel li mu wax mooy élection inclusive mais ni mu jëfee mooy naa bokk. te mais c'est-à-dire loolu mun na c'est-à-dire li nga wax nii xam nga fan laa bëgg nga gën ko leeral. naka ngay définir tey ji benn xalifa bu dem bokk ci dialogue bi. demal fa boppam. daf ne woon demalu fa boppam. waa xaaral demal fa boppam. non daf ne demalu fa boppam. xaaral dama lay relancer daf ne opposition la dem waxtaanal. théoriser élection inclusive yu mu bokk Sonko bokk Déthié Fall bokk Karim bokk mu dem def lu koy boole te du boole Ousmane. d'accord moo tax man la du ni mu wax la léegi li nga wax nii noonu la fa demee dafa demal opposition bi yëpp plus tard opposition peral ko def seen communiqué. déedéet opposition peral ko Yewwi peral ko def seen avant muy dem xaaral ma ñëw. Yewwi peral ko def seen communiqué leeral ni yónni wuñ ko. waaw demu fa ngir Yewwi kon ne serait-ce que pour li nga xamante ni Yewwi def nañ ko plus tard seen communiqué googee lu tax nga war a wax ni kon Khalifa tey ji ba mu demee ba lu ni mel xam ne après du arrangé Sonko dafa waroon retiré wu. su boobaa pourquoi est-ce que mu war a retiré mais dafa dem pour représenter Sonko. xaaral wax lu tax su boobaa la doon peeral ñëpp ñu doon wax ni moom dafa dem pour deal dafa doon wane ni boppam taxu ko jug l'opposition moo ko tax a jug démocratie ko tax a jug liberté ko tax a jug lim daan théoriser moo ko tax a jóg. mais loolu ko taxoon jóg. déedéet opposition ñoo ni ko ñun yónni wuñ la ndax kon waru ci maanu. non Khalifa même bi mu jëlee parole nee na opposition la fi waxal. waaw mais après ñoom ñoo ko peeral. non non buñ ko peeralee mais ñoom ñoo ko yónni wuñ la. n'empêche nga matal sa yéene moom boo ko amee nag. loolu bu ko defee waane Cheikh. déedéet du waane. si su ko defee. daf leen di may dem pour représenter leen. donte ni santoo leen ma ko ngeen peeral ma ci communiqué ci kanam ñëpp. ni ma yónni wuñ la non moom bu defoon loolu xam lu muy def daf la waaw waa Yewwi lay peeral jox boppam dëgg man de bu ma doon moom noonu laay def. yéen daal xam nga laa jàpp ci loolu ñam yéen waa Pastef. déedéet del ñoom waa Pastef. Pastef nga bokk. déggoon naa fi Ngouda Mboup doon wax ni bokkul Pastef te gis nga léegi moom mooy. woon fan yi est-ce que bokkuma ci Bara Dolly sama leader. candidat Serigne Daara yi. mais yéen a yàggoon soutenir que ni. dialogue bi du ngeen ci dem. Khalifa moom waa Pastef. waa d'accord waa Pastef ñoo yàggoon soutenir ni dialogue bi duñ ci dem ñu dégg Ousmane Sonko bi ni toogal Macky Sall moom Bob Marley bu dekkiwaat la sax. yaa ngi dégg. kon nag Khalifa Sall moom mu yàgg soutenir ni moom na fexe na bokk rek moom quelque soit Alpha nee na moom naa bokk rek
dem ci dialogue bi pour régler kaawam. kon pourquoi muy dem di gérer kaawu keneen te moom il a été clair dès le départ dafa dem pour régler kaawam. kenn forcé ko na ko demal gérer kaawu keneen moom moo ne dafay dem pour kaawu ñëpp. non yow yaa wax léegi loolu di. non yow yaa ne bi mu toogee ba ñuy waxtaanee modification L28 bu retiré woon loolee mu ñu la dialogue bi. non dama ne moom du moo ne woon dafa demal ñëpp waroon naa waxal ñëpp jëfal ñëpp bi mu xamee ne boppam lay jëfal waroon naa wax ne man sama bopp laay demal Ousmane Sonko Déthié Fall bu leen ma fonto man sama bopp laa demal. PDS moo tax ñu neex ma gis nga ñoom li ñuy def nii nëbbuñ ko ñoom seen bopp leen ñor ñoom askan wi sax ñorul leen ñoom nu Karim bokkee le reste il s'en fout PDS yi xoolal newuñ ci yooyu. ay taxawu aussi pareil. waaw ñoom la Khalifa bokk rek. mais sauf que taxawu dañuy jouer benn jeu dañuy wane ni ñoom dañ fi nekkal askan wi te en réalité seen bopp lañ fi nekkal PDS nag ñoom dañ lay wan. mais yéen ñëpp seen mais. non politiciens yëpp seen bopp lañ fi nekkal. ñoo man gisuma loolu ci ñëpp je suis désolé ñoom ñëpp seen bopp lañ fi nekkal. non man gisuma loolu ci ñëpp wax dëgg yàlla. Ousmane Sonko mi ngi naan su bokkul élection du am ci réew mi kon moom it bokkul la fi nekkal lijjantiwul ay moromam. léegi lu tax moom warul bokk. laaj ko moom mi nga xam moo def ay ñombe ba bokkul. da ngay laaj ñi ne warut a bokk fii Sénégal rek la ñuy condamné ni di wax éligibilité am Trump ñi ngi koy inculpé nii mais n'empêche mi ngi baatu campagne. dama ni depuis lors. waaye dafa lànk rek lañ fi dégg mu justifié wu naan dama war a bokk di expliquer ay situation contumace am keroog sorti bi mu def di expliquer ay détails di mel que justifié wu kon nag moom fu mu ne léegi d'accord naa ñoom ñëpp seen bopp lañ fi nekkal moom moo fu mu nekk ni si ñàkk bokkam ñoom ñëpp seen bopp lañ fi may prox ndool pour ñu dugg cheikh bi nga am analyse bu rapide parce que